أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ne di siyaare di leen nuyu bu gën a sell ci kàddu gi Sëriñ Mountakha Bassirou ñu ngi nuyu woon ci ñetteelu jotaay ci téere bi ñuy tuddee Al-Jawharu Nafiis ci seen YouTube bi ñuy tuddee Ëttu Xam-xam tey ñu dikkaat ci ñeenteelu partie bi ñu ngi taxawoon ci aman namimatu la daman baha safarnat fa naqlu al hadisi amman hadasa bi jeeti ifsadin wa hiya aqbahu min qibatin kama suyuhu sarrahu li kawniha tasabbibul adawa wal bughda bayna an-nasi wa saqawa wa hiya lada asyakhi summun taqtulu tiryaquha ighradu anha faqilu mel ni foofu daa wax ne rambaaj ci ñi gëstu mooy toxal waxi jaambur ci anamu jublu ci yàq te na moom moo gën a bon jëw comme ni ko sëriñ si leerale ndax moom rambaaj day yàq ab diggante day waral ak noonu ak bañante ci diggante nit ñi te toog la joo xam ne day rey diggante nit ñi rawat na jëflante bu rafet mu ne fàqilum xelul tey nag ñu tàmbalee ci wàllu xuj bu aaw mooy naw sa jëf wal xiibatu ak jëw wal buuxdu ak bañ nit ki xasat kiñaan ay dambatey wa sumtu ak déggtu naxaat tere na ko anaa ci mu asamat kilifa ki te mooy yàlla xaqiiqatu xuj bi dëgg naw sa jëf nag bi damil ay ni ca xayin ga nga xam ne dañ koo maas maska lonk wa bi su ko ni jiimi ak jiim gi nga xam ne dañ koo maas maska néeg te moom xuj bi doona may ni ci lu benn ci lu nar nag mooy wax joo xam ne du dëgg maylun mooy nga jéng ila nafs jëm sa bakkan maa tix saa mi ànd ak màgg-màggalu laa ñeel ko li ni saar nga ngir fàtte gi nga fàtte saa anxaami yàlla mi borom xéwali nee na jéng jëm sa bakkan ànd ak màgg-màggalu ngir fàtte yàlla mi la jox xéewal googu dawaawu nee na saafaraam nag moom naaw sa bopp xilmu ko mooy nga xam ne an xamalaa naka bépp jëf li maaliki daan xam mi ngi jóge ci yàlla mi borom xéwali waaye lépp lu sotti te mi sottee ci kàttanu yàlla mu ne jàll maa gën a waxalaata kawe na waa na ndaxte moom maa silta du doo deñ saa tax si di ba mu gàttanlu mooy ku ñàkk kattan fii ci moom wala mu tëji te dikkoo bi ko naqirin doonte lu mel ni naqir la maanaam jëriñoo yàlla du toll ni naqir moo lay nekk ci ab tàndarma fii jëndima ci wàll bu mën a doon aleyka ci min xaqi jëlil ci àq aji màgg ji wala mu tëji te dikkoo bi saratin lu mel ni sarra mooy fépp sawara wala fati du càggane fatil ak naqir ci tàndarma lay nekk mooy saal bi ak lu weex li ni ci diggante li ñuy lekk ak saal bi waa na man naka képp koo xam ne ixtama sukkandiku na ala siwalay ci kuddu yàlla anu ci moom taxallaa nee na perte na wata wallaate sooy na yow ma nakaade bi sub tiis ba tama yomal xeam waa na woon ndaxte moom yumkin mën naa am an naa yox balaa nga bañ a jublu li kasratil ilaahi la ngir birig ragg wala gaar fii ci moom faqilaa xelul wara ba ma bëri waana xibaaratuñ jaamu yàlla kasira yu bëree bëri xat af sadataha yàq na ko lax sadan ab geestu xaqiratun bu néewane mu ne képp ku sukkandiku ci kudu suñu borom da nga perte te da nga alku bi su tis ba bëri waane nit ki jaamu yàlla gu bëree bëri waaye geestu lu néew rek moo yàq lépp mooy sukkandiku ci jaamu yàlla gi moo yàq mbir ma kon nee na laa yembixi du yàlla lil xab di ñeel ab jaam ndax wa muy woote xasama ak màgg-màgglu wala xurbal li rabbihi di wane ne daa jege yàlla si nii ma yàlla ñu borom xiwali dana yëllu ci benn jaam muy woote ak màgg-màgglu wala muy wane ne moom daa jege yàlla loolu yëllut ak lu am ab cër ci yàlla rek war naa làqatu te xeeb ko lool xaqiiqatul xiibati dëgg jëw nag doona rey bi ci du am benn sikruka mooy nga tudd ala sax si melokaanu nit ki baada xëy bi gannaaw bi mu loonee gannaaw alxaalama wala melokaan bii ci moom taalaxa aju na wala lépp loo xam ne aju na bii ci moom
bi maa ci la nga xam ne yàkkuru dana ko sib laawu samee bu ko déggoon fa tax na maa xamal amma isa sakatuhun soo tuddee nag bi kulli ma ci lépp loo xam ne lam yëkku nekku daalaku melokaanam nag nee na fa buxtaarun loolu aw nar la mooy danga koo fenal sama foofe wa manahu tere nan salika loolee aadam ba te fi xaadar ci teewaay ba li àndoon nata moom ak kasaru moo gën a bëri ayuban ayib wa darar ak lor inna li si ña nga xam ne xaala wax na bi xeer yi saa ci lu dul nii waxin defewu nan defewu mooy jub nan waxaruwu te waru nan ma fa mu seenu dégg maanaam seenu dégg war na leen wamaa la nga xam ne fahim dégg nañ ko kon ne dëgg dëgg jëw daal ci loolu benn sikki sàkk mooy nga tudd nit ki ginnaaw bi mu la wanee ginnaaw wala nga tudd lenn loo xam ne daa aju ci moom moo lu ne ci moom wala loo xam ne daf koo sib nga tudd ko nee na boo tuddee ci moom loo xam ne nekkul ci moom nag subaa da nga koo fenal nee na nag loolu tere nañ ko ci teewaay ndax boo jàkkaloo nag moom wax ko loolu mën ngeen caa xeex wala ngeen xuloo ca wala ngeen jaare ca taqali ko mu ne ñi nga xam ne wax na lu dul lii nag seen dégg moo leen nax wala ñu waru ca lan dégg mu ne as bu ko dana la doy fiiha ci moom am na fi alquran yi nekk na ci alquranul karim tasbiha nuróole gi ko suñu borom di nuróole bi maytati insaan yi meddu nit maanaam nit ko faatu ñu di ko lekk loolu la ko alquran nuróole waxaala wax na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy yi mooy wàccul xeyru anbiya yi gën gi yonent sama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takkaruran ci baamtu li na bati nisyaani ngir tànnee fi jigéen ñi lamma ba nga xamee ne atataha dikk na li mënata ñeel ak jigéen xaalal wax na hans yi kii de tawilul aji gudd la sayluha mbijjëm ma mbijj mooy naar yi loolu ñu def ci seen karaw yi mel ni lu ko peñee wala ñu baram ko ba mu gudd loolu mu mbijj faxaaxat mu daal di wàccu fa saxatan mu rot mu doxatal lax mi lumbu deret faala fa mu giñ ba yonent bi salla yàlla doon xewal àlla yi ci moom allahu yàlla maa sa fekk mu ngi dolli asarafu tedd nga ko bi annaha ndaxte moom la wax demat bu reesoon laa bu da mënta ñàkk min du xolee nga tabbi naara sawara isihim ndéem gaar la almootu faatu day mel ni Fatima doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ak jigéen daa duggoon ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk booba karaw gi yi naari teg seen karaw gi daa guddoon mu ne kii day mbijjam mi lu gudd la yonent bi ne ko wàccul mu wàccu bu wàccoo lumbu deret wadd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii bu reesoon li ngay bokk ci man du tee da nga jaar sawara li ngay bokk ci man lii su reesoon mënut a ñàkk nga jaar sawara yéeg na sax wax na ko wala tufiduha du la jëriñ la da jëli liñ tey ji màggada nisbatuha li ngay nekk li ngay bokk ci sama askan ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàmma foofee ila rasul jëm ci yonent bi nee ko li ngay bokk ci man lii bu reesoon ci yow ala kulli haal boo faatoo mënut a ñàkk nga jaar sawara waxibatul muslimi nee na jëw ab jullit fii xawli xabirin ci waxi biir mooy wax ju nëbbu aqbahu moo gën a bon mi nakale ko ci ngay lekk jiifatal amiri mooy meddum mbaam jëw ab jullit ci waxi biir mooy wax ju nëbbu nee na mi ngi nee na ngay lekk mbaam mu medd moo gën a bon waxisanu marjo mi xissaam ñaar ña nga xam ne dañ leen a jam wala mu ngal isnaad ak ñaar ña xas bu ko na la day saajiran ak jàjj dexeeri mel ni ci luut ay nar mooy lu luut lu nekkul wax joo xam ne du dëkk xisatu marjo mooy ñooñee nga xam ne xisatu marjo mooy kin jam waaye isnaad ak ñaar ña xas bu ko na la day saajiran ak jàjj dexeeri mel ni ci lu luut nar mabduha tàmbali ba anna rasulullah naka yonent sallallahu alayhi wa sallam alayhi yal na ci moom aska salawaatillahi gën ngaa sell xéwal yàlla yi xatkaana nekkoon na ma yonent bi saahiban dee ji dox wa jaaha mu dikk rajulun benn waay fa xaala mu wax ko xat xalatu alkuna yaa xayra rasul yow gën gi yonent sallallahu alayhi wa sallam xaala wax na ko lu ma ñeel ko limma lan moo tax nga alku fa xaala mu wax ko indi naka man sanaytu njaaloo naa muxsanan fekk ma cengu mooy moom soxna ma am naa soxna ba pare njaalo bi xam din te fekk maa ko tey min nii ci man am naa soxna ba pare njaalo xaala wax na ko lu ma ñeel ko ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam udduhu wool am naa sa nit na yar jumu ko ñu jam la mooy ñu sànni lay xeer su ma daawu mu woo
nit ñi faqatalu ñu rey ko isiyahum ba mu gaar yonent bi ne ko woo nit ñi ñu jam la moo woo nit ñi ñu gasu kàmbu dóor ko ci sànni koy xeer ba mu faatu wa baada gannaaw bañ ko reyee saa foofee tabi'ahu topp na ko sax sànni ñaari jëmm li rajuli ñaari góor almarjumi ca kan jam yaxtaata baani ñu di ko jëw xatta ata ba mu dikkal leen jibataani méddum nit fa wax mu taxaw waxaala mu wax yaasaan yéen ñaar ñii kullaa lekk leen sii lii waalaf mu giñ indi naka man araa gis na ya juri muy direeku fi jinaani ci biir àjjana siyaabu ay yérem faf daa ñu rus sax saani ñaari jëmm yooyu gannaaw bi waa ji wooye nit ñi gasu kàmm loolu ko ci sànni koy xeet ba mu faatu am ñaari nit ñu ko topp di ko jëw loolu ñu di ko ci wax fekk am na ku topp ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu mi ngi topp ci ñoom bi yonent bi doxee ba gis am mbedd mu faatu mu ne leen yéen ñaar ñii lekk leen mbedd mi ne leen maa ngi giñ ci yàlla ne kii ñu rey maa ngi gis ay yéreem di diree ko ci àjjana ñaar ña daal di rus lool ànd ak kersa ñaar ña daal di rus ànd ak kersa kon mbokk yi jëw lu mat a wattandiku la rawat na suñu jamono ji nga xam ne daanaka néew na ñaari nit ñu toog te nekkuñ ci dërëb jàmbur néew na lool ñaari nit ñu toog te nekkuñ ci dërëb jàmbur wal buxdu bañeel nag inda haulaahi nuxdu fa niti tànneef ya buxdu ka mooy nga bañ musliman ab jullit bi xëyri sabab ci la amul benn sabab dara warul ko yuji bu day waral buxdu ko bañ ka bi sarmi Mustafa ci sariatu islam salla yàlla yàlla dal alayhi ci moom allahu yàlla suma sarafa mu teddal ko nee na mbañeel daal ni ko borom xam-xam waxe mooy nga bañ ab jullit ci la amul benn sabab maanaam bañ nit ki te su la laajoon lan moo tax nga bañ ko mënu ko te fenn bëri na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy bañ nit waaye boo leen laajoon mënul laa wax ne lii moo tax ñu bañ ko mu ne war a yetul fadli gisuk ngëneel ala xayri ci lu dut sina ak njaalo suxriyatun reetaan nit wa abasun ak fo bii sa bon na alxinaa yi jikko yëpp jikko yu bon la mu ne kul man képp koo xam ne yenn sudu xool na kila ab xaj fooxu mu jàpp ne moom moo gën xaj bi farkat bu xaj ba xayru moo gën minhu ci moom doora tiyaa bi ci lu du benn sik sàkk képp koo xam ne ab xaj sax dox nga ba gisub xaj nga jàpp ne yaa gën xaj bi da nga xam ne xaj bi moo la gën ndax li ànd na asla kulla naasi nekk cosaanal bépp nit aadama mi ngi tàmbalee ci aadama wowoo te moom aadama min tii ñun turaab ñu ngi ko bindee ci ban ak ndox faax la mu xam leen kon wal falasta diit af dala di gën ak yow sama mbokk mi na xaddin ci kenn lii joxe ngir ak réer maanaam xam ne tasiru day dox fii ci moom fii xaddin ci ëllëg xaaru taxsimi feeñal ak màgg-màggalu bi xas di sàmmi ngi jublu ŋàññ suxuyatun reetaan nit sàmmaahu foofee ahlul hilmi ñooñ xam-xam mooy ni jikk mu mel ni fii ñu toll ci téere bi moom mooy ci suñ jamono ji mooy li am ci kër yi am ci marché yi am ci société bi nga xam ne dañ koy dund waxtu wu nekk jamono bu nekk lii dañ koy gis rawatina jëw ak iñaan ak soxor ak te yii mooy li tax nit ñi kenn mënta yegg ci yàlla ndax jikko yi feek dañu ci nit ki ba mu jeex tàkk nit ki mënta am ak yàlla rapport nit mën nay julli di woor di joxe di aj màkka waaye feek jikko yi dañu ci moom mënta am ak yàlla rapport bi mu war a am ak suñu borom faaw nit ki jikko yi dee dañ ci moom mu door a mën a am ak suñu borom rapport mu mel ni mën nañoo taxaw foofu ci ñeenteelu partie bi ñu wax ne asiru maal abraari hiina asiru wasal nan hidaan na kasiru yaram sara li sayatine wal hawa wa inni lam yasjal asiru lasil barri wal ba'da abidan wal las ila fa jana asiru halama bi xajjana minhu munsiran sara taqisu aisu asiru wa alaykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh